allahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Baye Serigne bi Baye Serigne Mountakha Mbacké xalifa sunu maam Xaadimul Moustapha tey yow mii yaa toog di wattu jalub maam borom Touba bi ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla guddal sa fan, yàlla wéral say cër, yàlla bàyyi la ci kanamu njaboot gi defal la wér gu landi, yàlla bu la kenn ku fi mas a jaar di wattu gën a rafet noo wattoo bi jaahi rasulillahi inda allah. ñi nga xam ni ñoo fi ñëw itam tey jii di la ziyaara ñëw fi bëgg a jàkkaarloo ak yow, ñëw ci bëgg laa xool nga xool leen, ñëw fi bëgg a dékk seeni loxo ñaanal la, waaye dékk seeni loxo nga ñaanal leen. say bokk lañu, say bokk ci yàlla, ndax innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum, waaye say bokk itam ci bokkuk deret, te boo googu bi bokk di wàcc yàlla da ko wàcce muy diital mu ni ko lu xew, mu ni ko yàgg da nga maa wàcce ci ñi may dog, mu ni ko rafetalal sa xalaat ni képp ku la jokk dinaa ko jokk, képp ku la dog ma dog sama diggante ak moom, ndax doo kontaan ci loolu. mu ni ko kay, mu ni ko kon wàccal. bokk googu nag yàlla wattuloo na ko tey jii ñu ànd ak xalifab maam limaamul mahdiyu muy Serigne Mouhamadou Abdoul Karim, waaye ak njaboot gépp gi nga xamante ni ñoo bokk yoon woowu, waaye ñoo bokkit kër gi, ndax képp koo xam ni bokk nga ci Wuro Madiyu da ngay daal di yëg ni bokk nga ci biir kër maam borom Touba gi, ndax genn kër gi la. boo demee Wuro Madiyu yaa ko moom. Mouhamadou Abdoul Karim mii nga xamante ni itam day door a toog, woy juram moo fi nekkoon bi fi jamonoy sëñ Saaliwu la jamono leen toon, ñëw na seet si Serigne Saaliwu ziyaar si ko, dékku ko ay loxoom won ko ni maa ngi nii toogal la Wuro Madiyu. kon moom mi itam bu toogee dina ñëw ba fii ci sa kanam jàkkaarloog yow ànd ak ay bokkam ni la mën mi it maa la toogal Wuro Madiyu. ci bokk geeg ci diine ji loolu mooy yoon wi. ñi ko séq itam mooy moom ci jëmi boppam di Serigne Mouhamadou Abdoul Karim ànd ak Serigne Serigne Ahmadou Ali Sy moo nekk ne ci wetam, waaye ànd koog waa Cenaba jóge ci Serigne Cenaba mi ngi may yónnee benn audio boo xam ni mi ngi ciy wax naan bu fekkonte ni teeloon na maa yëg ni sëñ bi day dem foofu, man mii maay wàññi sama yoon ba ngeen ñëw ma ànd ak yéen ba foofa, mu xam nan ngeen demee ci Cenaba, ndax Cenaba mooy Touba mooy Wuro Madiyu, waaye Wuro Madiyu it mooy Cenaba mooy Touba, waaye Touba mooy Cenaba mooy ànd ak sëñ Madické Seck doomi sëriñ Seynou Khoudia Seck sa mbokk sa xarit, ànd ak sëñ Pape Mor Gueye mi nga xamante ni mooy doomi Alhaaji Taala Gueye di sëtub maam Njàmme Gueye, ànd kook kan rakkam Mouhamadul Amin Ba ak délégation bi mu àndal moom itam, moom it rakkam yëpp mobilisé na leen ñu ñëw. ànd kook ñi nga xamante ni ñoom ñoo jóge ca Rumde, sa mbokk ma Serigne Ousmane ab Mamadou Aya Sow ci Rumde, moom waa Wuro Madiyu la. moom it délégation bi yëpp moom moo ko yónnee. ki nga xamante ni moom moo jiite délégation bi moom mooy Serigne Adama Sow ak njaboot gi ñu àndal. dafa tolloog su ma délégation bu ma la tuddal su ma la tuddalee nit ñëpp dañ fiy toog, te nun danoo am bëgg-bëgg ci sakkanal la, ndax yow da ngaa war a yàgg ci sunu kanam, ndax sunu wayjur nga, yàlla na ko yàlla defal. ànd nag ak doomi maam Momar Talla Seck di soxna Araman Seck di magi sëñ Abdourahim Seck di rakki sëñ Abdourahim Seck, yàlla na yàlla yërëm sëñ Abdourahim. ñu ànd ak taawub sëñ Abdourahim Seck muy Serigne Ibrahima Seck, moom itam mi ngi ci ñi ñëw gunge si Serigne bi.
fii ci biir Touba itam ñu ànd ak waa kër maam Mor Jaara Mbakke muy waa kër maam Cheikh Pend Buyo ñoom itam waa Wuro Mahdiyu lañu yoo xamante ni ñoom ñoo ñu nekkal fii ci Touba waaye ànd ko waa kër suñu wayjur wa Serigne Modou Fati Galongal dinaa wax ni sëñ Modou Fati Galongal bi mu tëddee yaram wi xaw a libbat toog na ay fan yoo xam ni jógul waaye keroog bi mu ñëwee ñu ne ko sa mbokki Wuro Mahdiyu ñoo ñëw seet si la dafa jóg toog mel ni ku dara mësta daal loolu itam li muy tekki mooy ak bokk la goo xam ni yàlla moo na ko boole. si njabootam gépp a ngi fi mën naa am sax lii may bëgg a wax nii dinañ jël kàddu waxal ko seen bopp waaye suñu bis boobu nga xamante ni suñu bisub maam la muy suñu maam soxna Faati Mbàkke ñu di ko def jamono ju nekk fii ci buntu këru sëñ Hamdi ak njaboot gi ñu ko bokkal bis ba jàpp nañ ko bés bi la nga ca mas a def loo ca mas a def bu moom ñëwee dinañ ma nettali na sëriñ bi moo def lii tekki ni sëriñ bi kon lépp loo xamante ni moom moo war ca bés ba moom moo ko defal boppam loolu it ñun ñu di la ci gërëm ñun ñu di la ci sant defe naa tudd naa njabootug Rumde Daaxa Lamin Kan sa mbokk ma doomam Baba Cheikh mi ngi fii moom itam bokk na ci délégation bi moom it waa këram ak ñi mu àndal ñëpp ñi ngi ci biir délégation bi jigéen ñi bàyyiwuñ leen ndax it ñoom bëgguñu ku leen bàyyi ginnaaw fi mu ne boo ñëwoon dellu ca dëkk ba ni nit ñi dem nañu seeti sëriñ bi ba dellu si te jigéen ñi demul même buñ ko waxul ci kaw dina am lu leen naqadi. góor gi dañ koo bëgg a sakkanal nde li ñu war a wax daa bari ndax ak mbokk la goo xam ne mbokk guñ yëg la goo xam ne buñ dikkee ci kanamam war nañoo wax ba mu wóor ko ni ñiy wax day seen wax ji sax teguwul ci yoon mën naa bañ a rafet waaye biñ koy wax moom yéene lañ ko doon waxe sëñ bi yàlla na ko fi yàlla yàggal te yàlla na ko yàlla may ak wér. am na benn xale bu jigéen bu nekk fii ci xale yi xale bi li yéeme ci moom mooy bi muy xale bu tuuti la bëgg sëñ bi bëgg ko ay maamam xam ko ay wayjuram xam ko ay bokkam xam ko ñëpp xam ko ànd ak yaayam ak ay maamam ak estafam yëpp ñëw ni leen damay dem ci sama góor ga taxaw fee xool ko ba mu wóor ko ni moom gis na ma bu ko defee su ma demee ba ñibbi su may nelaw dinaa nelaw ba xaran yaayam mooy Saxaaba Jóob xale bi mi ngi tudd soxna Absa moomu moom yàllaa def mu bëgg la am na sax la xewoon Tuuba nekk loo xamante ni ku amulum xel mën nga koo yàq muy président daa ñëw ca jumaa ja xam gum xam ni moom yàlla da koo defarloo jamono tax mu rocceeku ndànk dem julli ji ndax jullee ci jeneen jumaa ak jullee ci leneen lu mu mën a doon moom moo yem képp ci moom mu rocceeku ndànk pour defar jamono defar addina dem julli ji ndax waxtu wi rek moo doonoon solo si keroog bi mu koy layal lay wu rafet wa ca màggal ga man mii maa ngi toog mu lay ko lay wu rafet ñëpp xam ni lii moom ku bëggul mu baax mënewoo ko nii nit sax mën naa bëgg mu baax nag te fekk tawféex ba ca nekk ba war koo baaxal yàlla defaloo la tawféex boobu waaye yàlla defal na la yow tawféex boobu am nga ñëwaat ci biir nit ñi nettali mbir ma nam demee ñëpp kontaan bari ñu jooy foofa keroog ci tàntu màggal gi kon Mbàkke Balla Aysa yu baax yooyu yu rafet yooyu soxna si yu baax yooyu waaw sa ani Absa ana yaayam Saxaaba nee na bëgg na lool ci yéen ci gis gi leen gis alhamdulilah. soxna Bintu Mbàkke moom itam moom sëñ Murtada mi ngi fii ci biir mbooloo mi te it ñoo bokk Wuro Mahdiyu ndax maamam Wuro Mahdiyu la jóge maamam Wuro Mahdiyu la bokk Ibra Pend Buyo mooy seen wayjur ku mel ni sëñ Abo sëñ Abo Diop moom itam sëtub Bara Mahdiyu sëtub naar la kon say mbokk ñoo ñëw nii ci sa kanam di la ñaanal yàlla guddal sa fan lu ma waxaat rek bee boobu ma xam ni man mi répétition laay defaat
te répétition ki koy def bég dong la te it nag répétition nag matu ko nag ndax buñ ñëwee ba toog fi ba xool la ñëpp xam nañ ni dañ laa sopp dañ laa bëgg ndax bëgg sa yëf la ku xam ne ku xam nañ ni Cheikh Ahmadou Bamba suñu maam mu baax ma keroog ba Samba Sadio jaxasoo wala keroog ba nit ña nekkee ca Samba Sadio am na kàddu goo xam ni mi ngi ci ab téere moom moo ko ca def muy xoqal bukaau ala saadaati amwaati tabkil aradi alayhim ka samawaati loolu dafa bari te lim ci jublu woon rek mooy jooy moom ñañ ko war a defal mooy ña nekk ca tooli xare ya nga xamante ni ña ngay liggéeyal yàlla nga xamante ni am na fu ñu ñàkk seeni bakkant ba nga xam ne asamaan ak suuf ñëpp ñi ngi leen di jooy kon bu fekkee yell na dara mooy jooy ñooña ak ñaanal leen loolu suñu maam moo ko li mu waxal maam Cheikh Amadou lépp ci plaidé ko boo xoolee arwa un nadim bu góor ga ca dagana da nga ko cay gis nga xam ni kon ndekete aslu bi góor ga liggéeyal yàlla kese ak liggéeyal diine ak diine ñor ko ba képp ku liggéeyal diine ak noo ko mën a liggéeyal rek moom ngay liggéeyal moo taxit bu demee bay net bay plaidel nit la muy plaidel nit digganteem lay doon ak yàlla parce que addina bii bëggu ci lenn lu dul yàllay kese kon ñun itam dañoo ñëw tàllal si la loxo fii laay jeexale tàllal si la loxo nga defal nu ñaan aajo yi bari nag ite yi waaye lépp rek yàlla moom lu mënul amul inna allaha ala kulli shay'in qadir wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh asalaamaaleykum sëriñ bi neen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Abdou Karim Mouhamad Abdoul Karim bala noo wax dara mu ne bala ñoo wax dara dañuy jéggalu jëf jure ji nga xam ne dafa mel ni lu ñu bett mu ne ndax jëf jure ji nga xam ne dafa mel ni lu ñu bett ndax maanaam xame wuñ ko woon noonu mu ne ndax xame wuñ ko woon noonu nii lañ koy defee na nii lañ koy defee ñoo ngi jéggalu loolu bu baax ñu ne ñoo ngi jéggalu loolu bu baax teraanga ji ñu ci war mu ne teraanga gi ñu ci war réy na lool mu ne réy na lool xam nañ ko mu ne xam nañ ko bii nga xam ne jataay bii nga xam ne dafa mel ni lu ñu bett mu ne jataay bii nga xam ne dafa mel ni lu ñu bett ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax ci loolu di nuru mbetteel ci loolu di nuru mbetteel ndax lii dañu bu fekkoon ne lu ñu xamoon la mu ne bu fekkoon ne luñ xamoon la waxtaane woon ko waxtaane woon ko kon dañ koy waajal mu ne kon dañ koy waajal lool waajtaay wa waajtaay wa warta yées benn waajtaay mu ne warta yées benn waajtaay loolu moo ne fii noonu mu ne loolu moo nekk ci ñun kon nag lii noo ngi koy metti lu mu ne kon ñoo ngi koy mettalu bu baax muy metteel mi rek muy mbetteel mi rek dëgg la xëy na yëg nañ ko mu ne dëgg la xañ na yëg nañ ko xamuñu ne nii lay def mu ne waaye xamuñu woon ne nii lay demee buñ ko xamoon mu ne buñ ko xamoon te it buñ ñu ko mayee mu ne tey it buñ ñu ko mayee dara du weesu mu ne dara du weesu li ci war xam nañ ko mu ne li ci war xam nañ ko kon nag buñ ñu ko mayee rek mu ne kon buñ ñu ko mayee rek jaral na ñu fanaan mu ne jaral nañu ñu fanaan ñu def teraanga ji war ñu def teraanga gi ñu war ji ci war loolu rek moo ñu mën a faj mu ne loolu rek moo ñu mën a faj ci lii am ci lii tiis biñ ci am ci lii am ci tiis biñ ci am loolu rek moo mën a am mu ne loolu rek moo mën a am ñu fanaan ñu won leen teraanga ji war ci ñoom teraanga ji war ci yéen bu amee gàllankoor mu ne bu amee ak gàllankoor dañuy dig ak dellu si mu bañ a demee nii mu bañ a demee nii mu demee kon daan def li ci war lépp mu ne kon daañu def li ñu war a def lépp xam nañ li ci war mu ne xam nañ li ci war loolu mooy suñu kàddu mu ne loolu moo nekkoon suñuy kàddu ngeen xam ne kon jëf ji rëy na ci mu ne jëf ji rëy na ci moom lool xam nañ li leen tax a jóg mu ne xam nañ it li leen tax a jóg suñu xol sedd na ci guy suñu xol sedd na ci guy
ñoo ngi leen di ñoo ngi sant kilifa gi. ñoo ngi sant kilifa gi bu baax a baax. di sant ñi mu àndal ñëpp. di sant ñi mu àndal ñëpp. ak ñañ fa bàyyi. ak ñañ fa bàyyi. ñu ngi sant sant gu rëy. mu ne ñu ngi leen di sant cant gu rëy. ndax li ñuy def lu rëy la. ndax lii ngeen def lu rëy la. defarug bokk rek la. defarug bokk képp la. waxuma laa ci biir lislaam. waxuma laa nag ci biir lislaam. kon ñoom dafa mel ni yaar tax na leen a jóg. mu ne kon dafa mel ni yéen yaar tax na leen a jóg. defarug bokk. defarug bokk. ak liggéey lislaam. ak liggéeyal lislaam. loolu mooy seen jotaay seen tànk yi. mu ne loolu mooy seen jotaay bi ak seen tànk yi. mooy seen jotaay bii. loolu xam nañ ko. mu ne loolu xam nañ ko bu baax. kon nag cant rek. mu ne kon cant rek. moo fi nekk. moo fi nekk. ak ngërëm. ak ngërëm. ak gën a fedd. ak gën a feddali suñu laxasaay. gën a sàmm bokk gi. gën a sàmm bokk gi. gën a fas yéene liggéey lislaam. gën a fas yéene gën a liggéey lislaam. loolu rek mooy loolu rek mooy kàddu yi. kon nag mu ngoog. kon nag mu ngoog. léegi ñoo ngi dégloo lu ñu ci may rek. mu ne ñoo ngi dégloo lu ñu ci may rek. li nu bëggoon te ñi ñëpp moo leen yëkkati mooy nii mu tooge ni jàkkaarloo ak nun ñu gis ko muy wax ñuy dégg présenté ko itam sëtam cofeel gi mu am ci moom kooku it jóg taxaw ba mu séen ko mu toogaat bu ñibbee day nelaw kon fi mu ne lépp mat na